Bonjour, bienvenue dans ce nouveau numéro du Grand Entretien sur www.lestv.com. Merci de vous connecter à notre page Facebook, Instagram, YouTube. Bref, vous nous suivez un peu partout. Merci de nous faire confiance et merci de continuer à aimer nos pages. Djabel, salam alaikum. Alaikum salam Amito. maa ngi nii rek sant bu baax. Merci beaucoup moi aussi. Merci beaucoup jërëjëf. Avant tout d'abord maa ngi nuyu téléspectateur Leuz TV et aussi di nuyu internautes yëpp ñi seetaan quoi. En fait bi mu jógee Londres mën naa ne yàgg na parce que ñu ngi Sénégal entre fii ak Londres kon liggéey rek moo ñu fay yóbbu après ñu ñëwaat suñu dëkk. dootuñu la laajte dem naa famille boobu ku fa juddoo soo musique yu lay jaaxal nit ñi ay Numukunda tout ça famille bi rappelez ñu un petit peu sa généalogie. ñooñu samay frère lañu ñu Numukunda Sissoko Kaoundé Sissoko Baboulaye Sissoko Jalimadi Sissoko xam nga Baka Sissoko Adama Sissoko Fa Sadio tout le monde quoi Bao tout le monde so ñooñu samay famille lañu man nag maa ci gën a nekk xale presque. waaw du ma caat mais am na ay yeneen rakk mais man seen rakkati rakk quoi ci laa bokk kon nag ñooñu soo déggee seen tour aussi après nga dégg Djabel Sissoko kon amul différence quoi c'est même famille yoo xamante ni que ñu ngi fii Sénégal di représenter musique Sénégal musique mandin partout dans le monde aussi di supporter ay artistes mag fii di teg seen musique ci beneen level. Kora bi seen papa yi seen maam yi daan jouer est-ce qu'elle est différente de bi ñuy jouer léegi au 21e siècle ak tout ce qui est Facebook Instagram Twitter ak aussi les matériels yi nga xamante ne nii paa yi amuñu ko woon à l'époque. C'est différent. Mais comme ni nga ko waxee àdduna moo mel noonu day évoluer so kon ñoom moment bi ñu ci nekkee woon ak instant yi effectivement am na différence voilà différence bi mooy peut-être technologie bi avancé na comme léeg-léeg mën nga bañ a gis nit ki sax xam musique am. Tradition déjà mooy base bi kon base boobu noonu ñun on l'a déjà appris xam ko. nekk ci ba aussi mën a améliorer suñu xam-xam ci côté musique quoi. Tu as joué quand même avec pas mal de prodiges mën nañu lim Cheikh Lo par exemple Femi Kuti Manu Dibango c'est pas rien tout ça. Voilà ñooñu yëpp ñu ngi liggéey ak ñoom à travers dañuy soxla aussi benn touche boo xamante ni que mooy touche traditionnelle bi dafay nekk ci ñun. Peut-être ñoom amuñu ko ñun ñuy améliorer loolu seen musique andi yóbbu ko ci beneen level xam nga wax dëgg fa yàlla loolu moo waral collaboration yooyu te du ñoom rek maanaam ci ñu bëri comme sama grand frère ñi nga tudd léegi fii musique bu bëri ngi fii peut-être am nañ ay raaya suñu loxo ngi ci voilà nu mu ci nekkee mooy maanaam pour mën a andi benn genre touche africain boo xamante ni que peut-être guitare yi ñu ngi ko am mais c'est différent voilà kon loolu noonu ñun ñu ngi ci liggéey bu baax a baax Sénégal te bokk nañ ci quoi. Parlons de guitare différence bi guitare bi Kora di indi à la place de la guitare est-ce que loolu par exemple la famille Sissoko est-ce que amuñu juste benn touche boo xamante ni c'est votre secret. ñun musique moom suñu kër gars yi dañuy jouer guitare lépp la ñuy jouer waaw dañuy jouer kora dañuy jouer guitare dañuy jouer xalam dañuy jouer sabar loolu yëpp di nga xam. maanaam di nga am touche yoo nga xamante ni que peut-être di nga xam ni que peut-être musique Sénégal lii la manqué yow nga andi ko ci voilà ñu bari ils sont compris ça dañuy fu bu ñu defee album bien sûr Kora dafa war a ñëw bokk ci pour mën a andi leneen wala tamit étranger yeeg ñoo xamante ni xamuñu musique Sénégal pour ñu mun leen gën a xëcc aussi wala ñu mu gën a jaay seen musique dañuy utiliser instruments traditionnels yi. Tambacounda Express. mooy ce dernier bébé c'est ça am na yeneen alors parle un peu de l'album. Voilà Tambacounda Express mooy album bu mujjee génn mooy maanaam fi ñu jógee ñun Tamba lañ juddoo presque yaroo Dakar mais diggante boobu noonu dun fa gëj et aussi xam nga nit moom foo juddoo rek sunu papa yi fa lañ jógee ba pare ñu musique moo leen fi indi et aussi loolu tamit ñu bëgg def ko ci ñun. xam nga kon nag moo waral ma jël album boobu bii nii mujjee tuddee ko Tambacounda Express. tu es avec qui dedans yan collaboration nga ci. sama famille joué nañ ci aussi am na extérieur am na ay musiciens yu bëri yoo xamante ni que ku mel ni Antoine Valli ku mel ni ay Chris Frank ay samay gars yoo xamante ni que participé nañ ci album bi. Kafou Musique moom moo mujjee def album bu mujjee bi nii voilà kon pas mal d'artistes yoo xamante ni que participé nañ ci quoi. Choix de plus
orienté wu vers l'extérieur notamment Londres que Dakar ce cosaan. y a un moment musique dafay soxla aussi nga def aventure dem gis yeneen xam yeneen touche xam lu nit ñi xamul maanaam mën a comprendre yeneen aussi genre musique voilà kon man sama voyage boobu noonu c'était pas pour dem rester aussi wala choisir loolu dafa fekk rek ñun ñu nekkoon fii ci diggante boobu liggéey ak artistes yu bëri ah voilà kon nag mu amoon benn moment boo xamante ni que tu as besoin yow en tant que artiste tukki gis def ay collaboration xam nga def ay connexion xam nga loolu moo waraloon tukki boobu quoi mais moo waral instant yi nii Sénégal sax lañ gën a toog que foofu. teg nañ suñu benn structure label boo xamante ni que Kafu Musique pour jàppale Sénégal yi nga xamante ni que dañu bëgg musique aussi ak xale yoo xamante ni amuñu jot wala amuñu moyen pour ñu mun leen dimbali instant yi teg nañu structure boobu ak aussi ak yeneen ak audiovisuel ak yeneen yu bëri quoi. Est-ce que tu am nga xalaat nga def fii ci Sénégal ay collaboration très proche ak ay des jeunes hein, je parle pas de l'ancienne génération mais carrément des jeunes. Bien sûr parce que musique moom ñun su ñuy def musique mooy partage moo tax ñuy def musique defuñu musique pour ñun rek moo waral comme li nga wax sànq moo waral tukki boobu noonu partage la kon nag ñun pare nañu qui que ce soit nga ñëw ñu def collaboration. aussi ci musique bu ñu nekk ñun parce que musique bu ñu nekk ñun suñu musique Sénégal dañ ko bëgg a jaay donte am na benn musique bu fi nekk boo xamante ni ñëpp boobu la ñu xaw a focaliser wu noonu mais nag Sénégal dafa yaatu xam nga Sénégal dafa am loo xamante ni que dëkk yu bëri amuñu ko. mais ñun peut-être ñu ngi ci beneen touche boo xamante ni que souvent bu ñu fay ñëwee sax gars yi dañuy foog ni que ay Maliens la ñu wala ay Burkinabé wala yeneen ma ne non ñun ay Sénégalais la ñu te musique bi nii Sénégal lañ ko jàngee mbalax rek du musique Sénégal mais neex na ñu fecc ko ñun ñëpp dañ koy jouer dañ koy fecc xam nga li ma la wax. mais y a musique boo xamante ni que xool mooy gën a jaay. mais peut-être Sénégal fii ku ko mën a def ko tamit amul problème mais tam fu ñu eggee ci foo xamante ni que dañu war a wax dëgg ci côté musique dafa des lu bari. C'est quoi exactement le souci parce que bu nu benn Ismaël Lo Youssou Ndour Baaba Maal bi nga xam ne liggéey ngeen te c'est que yéen par exemple à l'extérieur c'est une fierté. ñun ñu ngi liggéey ñu ngi dóor suñu waar et ñu ngi téye drapeau Sénégal en tant que jeune ñu ngi ciy xaru ñu ngi ciy def suñu moyen aussi di ci def suñu énergie kon nag suñu dajeek ñoom. nu ñuy gërëmee noonu dañu ziar noonu suñu delluwaatee Sénégal nañu wax loolu tamit publiquement ñu ne ko booy bii de diw ñu ngi ci yoon bi nañ leen bàyyi xel c'est important. Est-ce que yow tu as pensé xalaat nga yow personnellement peut-être créer benn musique comme ni ko Naija yi defee je sais pas créer benn affaire boo xamante ne ni à base de kora bien sûr mën nañ ko après exporter mu dem partout dans le monde. man sama musique bi may def benn afro blues mandeng la. afro blues mandeng so loolu morceau boobu noonu maanaam genre musique boobu noonu dafa ubbeeku ku ne mën nga ci gis sa bopp muy japonais bi chinois parce que on joue de la base de pentatonique kon pentatonique moom moo nekk premier clé musique ci àdduna bi voilà peut-être ak ñi ko xamul ñu xam ko kon nag ñun tamit demuñu rek di jàng ni wala di wax nii rek dañuy wax loo xamante ni ko dañ ko maîtriser du ñu wax loo xamante ni maîtriser wuñu ko xam nga kon nag ñun loolu noonu ñu ngi ci liggéey bu baax a baax. ce dernier clip bi yaa ko def à ce qui paraît. xam nga ñun dañu andi benn structure Sénégal bu ñuy woowee K-Sonic Vision waaw boo xamante ni dañuy liggéey ak ñëpp nag wax dëgg fa yàlla mais nag dem Tamba réaliser clip bi foofu ak sama doomu ndey Nazir waaw boo xamante ni moom moo def shooting yi maa ngi koy nuyu borom baax xam nga sincèrement kon nag ñun loolu mooy sunu mbébét ci musique Sénégal xam nga xool muy musiciens yi ak ñu nekk ci audiovisuel bi ak ñëpp ñu mën a def dara xam nga bu ko defee parce que comme que ñun am nañu possibilité peut-être di tukki di yóbbu musique Sénégal waaw bu ñu yóbbee musique Sénégal fenn mu am tamit ñoo xamante ne que su fekkee ñoom ñoo ñuy defal ay shooting ñu xam tamit ñoom seen liggéey Sénégal ni am na solo. donc yaa ngi def aussi lu am solo maanaam di dimbali say moromu jullit. bu la yàlla dimbalee da ngay dimbali waate parce que loolu mooy parce que surtout Sénégal nuñ ko xamee ñun Sénégal amuñu sax kaay ku moom lii maanaam kaay ñu añ kaay ñu ndekki kaay ñu bokkoo loolu moo fi xew loolu moo fi am kon nag loolu ñun dañ ci juddu yaroo ci suñu yàlla suturalee lu ndaw xam nga dinañ ko bokk ak ñoo xamante ni que ñooñu lañ yàlla booleel. Top of the World je pense que cérémonie la boo xamante ni c'est une des cérémonies les plus prestigieuses de la musique fële ca Londres pourquoi ñëwul nouvelle bi agsiwul wala. xam nga léeg-léeg nit da ngay def dara parce que da nga koy def par amour xam nga ñun musique bi buñ koy def dañ ko def
fekk suñu papa yi di ko def mais di ko def ak digne utuñu ci buzz utuñu ci yenn yi comme li gars yi di ci wut utuñu ci sax xaalis dafa ñëw après wala leneen voilà kon ñun loolu noonu top of the world am nañ ko ñaari yoon mooy xam ne da ngay génnee album boo xamante ni que dañuy choisir les 10 meilleurs albums du monde kon après ñu choisir sa album choisir yeneen album yu mag xam nga après publicité ko ci àdduna bi peut-être comme ni nga ko waxee Sénégal dese nañu maanaam manque de professionnalisme ba nga xamante ni que comme ni nga ko waxee rek man loolu rek mooy sama wax mooy maanaam médiocrité bi dañ ko fi valoriser ba nga xamante ni que ku def duñu wax ku deful la ñuy wax mais ñun ñu ngi ci parce que Sénégal moo ñu tax a jóg de toute façon voilà loolu noonu aussi c'était plaisir ma nekk sénégalais ñu nominé maanaam ma gagné ñaari yooyu noonu am ko kon pour man c'est le Sénégal qui gagne quoi. comme instant yi nii de toute façon ñu ngi fii Sénégal di liggéey am na yeneen concert yi ñu fi war a def incha allahu rabbi bu ci yàlla andee aussi di remercier maanaam sama staff yëpp Kafou Music aussi di remercier waa Karantaba Record sincèrement sama grand frère Numakunda ak Fred ñoo xamante ni que ñooñu ñu ngi def liggéey bu baax fi Sénégal comme ni ma ko waxee rek ñun dañ jóg pour defar musique Sénégal ci loolu lañ nekk ñu wax ko ñu bañ koo wax suñu amee opportunité pour nekk ci pour wax ko dañ koy wax instant yi ñoom teg nañ fi loo xamante ni que ñu ngi jàppale ay jeunes talents yoo xamante ni que amuñu moyen kon ñu ngi ci ubbi fi école boo xamante ne école de musique la di ci jàpp bu baax kon c'est avec plaisir tey ma ñëw fi aussi def fi interview bi di leen gërëm Leuz TV di leen sant ak staff bi yëpp xam nga di kontaan ci yéen quoi sincèrement parler di leen ñaanal Leuz TV ci kaw ci kanam. Javel Cissokho, merci. On se retrouve très bientôt dans le excellent endroit pour profiter un peu de ces moments de bonheur avec la Kora. Ça fait plaisir, ça fait énormément plaisir de dégayer nos sons et ça adoucit les mœurs. Je vous donne rendez-vous très bientôt sur www.leuztv.com avec benen artiste. À très très bientôt, Inch'Allah.